tey jii fu ñuy dooree dañuy suubu beneen daaj xalaa ma ni baajo xalaa doo fi jaar dañuy amaat mbégte di ñëw àndati at yéen di jiitalug nuyoo ci sunu ndortalu journal salaam gaa yi dañuy seeti Tafa Njaay mu gàddu microm ba ci biir gox ya capital ñu wax lu ñeel soog ba amoon diiwaanu Kébémer kon élément boobu la ñuy teewlu ci journal xew-xew bu tiis loolu amaat ca yoonu ngay wee di accident boobu amoon ca yoonu Kébémer bakkan yorot foofa inna lillahi lay door ña faatu seen lim band xam mat na fukk ak ñaar benn minute bis la bu ndaw ak benn camion am na juróom-ñett yu am mitit yu leen gaar kon bu ñu jugee foofu dañuy dellu ci conseil constitutionnel teewlu fa sunu journalu tisbaar son excellence bataaxalam boobu mu xaatim kayit wi weex tàll sëriñ Basiiru Jaaxaar xayma na mboolee mi kër ak lim am ci ay bien mooy benn kër kott ak tooli 4 hectare salaire ba mi fayeeku dal ci 5 millions yu manque aslëf te mosul nguuru ci milliard benn oto la am te njëg laa nga ca 19 ca limi millions ya jomaay lépp ma xëy leer yor na ay bor ca limam ba buñ ko xayma 1 million la yu teg benn ñu dem vaar bisis juróom-ñett la leen ameel ci million ci reste paiement yay avantage sa salaire am na villa 200 mètres carrés ca Mermoz lam am fa Sanjara toll ci 4 hectares 202 mètres carrés la am ci benn village ca Kër Moussa Bas da di jàmbaar ju doy waar am na itam 80 mètres carrés yu fàggoog 40 mètres ca Njagañaaw gii la ne leen kaar am na itam 80 mètres carrés yu feggoog 40 mètres ca Njagañaaw gii la ne leen kaar kon tënk baa ngoogu ci lay tàggatu ak yéen ilal liqaa gaay ñu def noonu olovar ilal liqaa gaay ñu def noonu olovar